اعتزل ذكر الأغاني والغزل وقل الفصل وجان من هزل ودع الذكر لأيام الصبا فلأيام الصبا نجم أفل إن أحلى عيشة قضيتها ذهبت. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan yàlla nangul ñu suñuy koor nangul leen ko te jéggal ñu ci lépp luñ ci def ci ay njuumte te may nu àgg ca bis yu mujj ya woor ko ni mu ko bëggee te mu fay nu ko fayu ful te luñ ca gàttañ lu mu mottali ñu ko ci mbaaxam allahumma amin ya rabb. nu ngi del si wàcc seen émission boobu al anis fii ayyaami ramadan, seen àndandoo ak seen gunge ki leen di gunge ci biir weeru koor ak seen wettal. ñu ngi woon ci danger bi nekk ci dog mbokk ak li ci yàlla wax ak li ci yàlla tëkkoo ba àgg ci ni képp koo xam ne dagg nga sa mbokk yàlla dina la dagg, ndax ak mbokk bi yàlla bindee fii dafa jóg taxaw ni ko yàlla fii laay làqoo fi yow bala ñooy wàcc ci kaw suuf nit di ma dagg. yàlla ni ko xanaa gërëmoo ci ni képp ku la dagg ma dagg la, ku la jokk ma jokk la. mu ne ko ah kay. yàlla na ko jox naa la loola. ba ñu jàngoon wax yàlla jooju mu doon wax naan fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fi l ardi wa tuqatti'u arhamakum. jële nañ ba tey ci Abdurahman ibn Awf radiyallahu an annahu sami'a rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul qaala allah ana arrahman wa ana xalaqtu arrahim washtaqtu laha min ismi faman wasalaha wasaltuhu wa man qataaha batattuhu. Abdurahman ibn Awf nee na dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni yàlla nee na ana arrahman, man maay boroom yërmande ju landi ji, wa ana xalaqtu rahim, man maa bind mbokk, ishtaqtuhu maa ko daggee maa ko soqee ci sama tur. kon arrahim yi mu ngi soqi ko ci arrahman di symbole di firi yërmande, nga xam ne kon ndek ak mbokk lépp ci yërmande rek la war a tegu. nga gis tur bi mu ko lënkaleel, tur woowu ndax dañu istaqtuhu mooy maa ko soqee ci arrahman. te rahman mooy yërmande joo xam ne ju landi la, ñépp lay maanaam sixal mubaalaxa la. nga xam ne kon ndek ak mbokkoo bu xasee dugg rek yërmande ji nekk ci biir mbokkoo gi war naa baawaan saawaan ci diggante ay mbokk ba lu baree bari dootul mën a am yoon ba agsi ci ñoom. yonent bi nag teg ci ne yàlla ne fa man wasalaha wasaltuhu, ko ko jokk ma jokk la, wa man qataataha batattuhu, ko ko dagg ma dagg la, ko ko dagg ma dagg la, ko ko dog ma dagg la. al battu mooy tipp, maanaam ko ko dagg ku ne mën la tipp nga rot. yàlla musal ci lool. maanaam képp koo xamante ne dog nga sa mbokk yàlla ne la tipp nga rot. ko yàlla dagg kenn doo mën a yëkkati de. maanaam képp ko yàlla dog, ku yàlla wan ginnaaw, ku yàlla ginnaawal kenn mën laa yóbbu ca kanam de ak lu coow li bari. waaye ko yàlla na la jiitalit kenn mën laa ginnaawal. kon bokk na lii tax nit ki yàlla dog ko mooy dog ak mbokk, rawatina nag bu fekkee dafa tegu rek ci bànneexu bakken. ndax lu mën a xewit sax nag ak mbokk moom deesu ko waree su koo dog, waaye nag bu demee bay amit sax na lu ko jar am tey ba mu yàgg. jëloon ci Abul Anbar ne damaa dugg ci Abdullah ibn Amr ci benn dëkkam bu ñuy wax Waht. qaala atafa alayna nabi sallallahu alayhi wa sallam isba'ahu fa qaal arrahimu sajna min arrahman man yasilha yasilhu wa man yaqta'ha yaqta'hu laha lisaanun talqun dhalqun yawma alqiyamati. nee na bis danoo ñëw ci Abdullah ibn Amr ibn al-As fekk ko ci këram
mu ni am na bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajale ñu daal di yëkkati loxoom junjuñu daal di ni xam leen ni ak mbokk de dafa roofoo sajnatun dafa roofoo comme ni cari garab roofoo parce que koo xam ne yéen a bokk deret juy daw ci yéen kooku mënatoo ko beddi koo xam ne deret ji daw ci yow mooy daw ci moom amatoo loo ko mën a beddee ndax lépp lu la dal ba nga koy beddee dalaa dab bu dee xam-xam dalaa dab bu dee tur dalaa dab bu dee alal dalaa dab nit nag lu ko dab ci dundam munu ci xeebe moroomam waaye li nga xam ne dabu la yow dabu ko waaye dañ ko judduwaale mënoo ko ci xeeb mukk moo tax yonent bi ne arrahimu sajna ak mbokkoo dafa roofoo nee na min arrahman mu ngi jóge ci turu rahman ko ko dog yàlla dog la ko ko jokk yàlla jokk la mu ne te xam leen ni nag mbokkoo day am na aw làmmañ wu dog de wu leer yawmal qiyaamati maanaam am na làmmañ wu dang yawmal qiyaamati woo xam ni lu ko waay def dina ko wax waaw dana wax te la muy wax yàlla dina ko déglu te yàlla dina ko atte way dog jabu dee aji dog la ca la mbokk di wax maanaam yàlla kon dafay wutal yawmal qiyaamati mbokk aw làmmañ lisaanun talqun zalq làmmañ wu dog te ñaw woo xam ni wu mën a wax la te du logg-loggal la muy wax am fasaaxa lool bi maanaam kon sunu mbokk gi nekk sunu biir jëmm la joo xam ne mu ngi dund sunu biir luñ ko def xam na ko te dana nu booleeg yàlla ëllëg luñ ko defalit xam na ko te dana ko wax yàlla ëllëg luñ ko def xam na ko mooy buñ ko daggee xam nañ ko te moom xam na ko buñ ko ñaawalee xam na ko te duñ xam nañ ko te dana booleeg yàlla ëllëg waaye luñ ko defalit xam na ko buñ ko rafetalee xam na ko buñ ko jokkee xam na ko te dana ko wax ëllëg yàlla comme niñ ko jàng ci xadisee weesu ku ko dog mu ñëw ni yàlla kii day dogoon na ma yàlla ni kon la ma waxoon rek dama koy dog waaye ku ko jokkiit mu ñëw ni yàlla de kii jokkoon na ma yàlla ne kon la ma waxoon rek dama koy jokk te ku jokk ko ci yàlla nag mu jokk la ci këri teraangam ya yawmal qiyaamati jëlani ci Aïsa ba tey radiyallahu anha mu ni sorewula xadis boobu alrahimu sajnatun min allah man wasalaha wasalaha allah wasalahu allah wa man qataaha qataahu allah mu ni ak mbokkoo daa roofoo daa jigéñee ndax koo xam ne dereta leen boole wala meen boole leen du caaxaan du fo moo tax du luñ mën a wekki sànni moo nit fu ko yàlla boole na am fierté ca bokk ca foofa ndax tànnalu ko boppam te yàlla mi ko tànnalit juubul bu nit xeeb mukk mbokk gomu bokk waaye boo demee ba yëg ni dangaa yëguk suufe ci fi nga bokk yow liggéeyal ba mbokk googee seen bopp jub ca kaw ñépp fonk leen ci sa jëmmi bopp ji ndax bari na ñoo xam ni seenu mbokk kenn nit képp a ko liggéey xam ni kookaa góorgóorlu di def ay jaloore ak i manooreem ba tax mbokk googu ñëpp bëgg a bokk ak moom te mën naa am lu ko jiitu woon moom mbokk googu kenn xamu ko kon nag la ngay xeebe sax mbokk gi nga bokk fas yéene ko soppi mu doon force boo xam ne da nga koy liggéeyee ba yow moomu yaay doon sabab ñëpp bëgg a bokk ak yow lu nit suufe su la jigee kawe waaye lu nit kawe tamit su ngeen jigee rek ak kawe kenn dootu ko gis comme ni ko arab doon waxee ba nga xamee daan wax ne innal buxaasa bi ardina tastansiru maanaam picc yu ndaw yi ramatu yi même bu ñëwee ci sunu dëkk sax dañuy am doole ndax am gu ñu am doole ñun ci sens boobu boo ko firee noonu waaye dafa amoon ci arab yi bu njëkk xissa bu am ba aw xeet tuutee ci dañu wax ni dafa am genn góor goo xam ne dafa rayoon giléem séddale ko ba mu jeex kenn ci ay doomam tardé bi mu ñëwee mënu ko bopp bi day fi des jël ko mu daal di jël bopp ba jàpp ci bakkenu giléem gi di ko diri mujj na ñu di ko askane lool banu an fi naaq
anfu naaqa ku judd rek ñu naan la yéenay anfu naaqa yéenay bakkenu giléem nga bakkenu giléem nga moo mujj doon aw xas waaye seenu ka leen doon way moo mujj tourné loola ba def ko mu doon aw tagg dafa ne qawmun humul anfu wal adnaabu gayruhumu wa man yusawwi bi anfi naaqatin zanaba dafa ne sama gaa yi da ndekete ñoom ñooy bakken ku dul ñoom la ab geen nga mu ne kan mooy yemale geen ak bakken nga gis mujj mu tourné waat bal bi ba mujj anfu naaqa di tekki li nga xam ne moo di bakkenu giléem ba te mooy la gën a kawe ci giléem waaye geen ba nag di la gën a suufe xam ne bu ñu la waxee ne yow ci anfu naaqa nga bokk rek ci bakkenu giléem nga bokk nga ne ko kon yow ci geen ba nga bokk kon loolu la nit di jël faiblesse yooyu nga xam ne léeg-léeg mu yàq lu baree bari ci dunduk doomu aadama moom lay transformer nag force ngir képp ku ko xam ku ko jege kawe ci ak kawem donte nag inna akramakum inda allahi atqaakum ba tax na doomu aadama bu mu yëg dara ci boppam ba tax muy xeeb aw askanam wala muy xeeb fa mu bokk ndax foofa yàllaa ko ko tànnal te yàlla du juum kon mbokk yi foofu la ñuy taxawlu tey ba dellusiwaat hada wa sallallahu wa sallama ala ashrafil anbiyaai wal mursalin nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbi ajmain wa rabbuna allahu taala a'lamu wa nisbatu al ilmi ilayhi aslam